أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد ناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على الإيمان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daaru Hijrati ñu ngi leen di nuyu góor ak jigéen mag ak ndaw di ñaan sunu nuyoo bi fekk leen ci jàmm di leen ñaanal di sàkku ñaan di wax yàlla nañ yàlla nangul sunu kàddu gu mujj ci àdduna yàlla na nekk laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. tey nag ñu ñëw ci lenn ci li ñu diggee woon ak mbokk taalibe yi mbokk jullit yi muy njàngale bi nga xam ne dafa jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar ci saxaaba yi jaar ci mag ñu baax ña ñu amoon aada yi ku ci nekk rek ñu fexe di ci jël ngir mu ñuy jëriñ insha allah. tey dañuy jël ci yenn yi nga xam ne jamono laaj na ko lool te bari ñu koy laaj ci ay masala yu wute ñu choisir ci kenn ci góor yàlla yooyu nga xam ne wutu na fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxuma la moom waaye ay taalibeem rek wutu nañ fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dugal nañu ci lislaam ci jàngale lislaam gu wér goo xam ne dafay tegu ci alxuraan ak sunna te kenn mënul wax lislaam te tuddoo alxuraan ak sunna ndax mooy cëslaay li. mooy kan sayyidi wa mawlaaya ahmad ibn muhammad ibn salim tijaani radiyallahu anhu wa nafana bi fuyudaati ilahiyati mu cheikh na tijaani sharif. kenn nattablewul ni marqué na empreinte am ci lislaam waxuma moom comme ni ma ko waxee waaye li ay taalibeem liggéey ci lislaam kenn xamul nu mu toll. kenn mënul tudd nag Afrique te tuddoo kenn ci taalibeem yi nga xam ne taxawee na taxawaayu saxaaba yi waaye taxawee taxawaayu yonent bi alayhi salaatu salaam muy Seydou Umar as-Saïdul Fouti saxibu rimaax xisbu rahim nga xam ne moo bind téereem boobu tuddee ko rimaax tuddee ko xeej bu mu gisee sëriñam ba way juru ruuxam ba ñu bind ci ndigalam jawaahirul maani mu xam ne jamono dina ñëw ba ay saay-saay wër jawaahirul maani mu taxawee taxawaayu kër mu ne may gardien ba bind téere boobu nga xam ne dafa taxawee taxawaayu xeej ndax gardien dafa yor xeej wala mu yor fett muy rimaax jëmee ko ci kan jëmee ko ci ki nga xam ne kàccoor la salfaañe njàngale yonent bi moo ko tax a jóg. kon kenn naatablewul ni man kenn empreinte am ci lislaam ku am taalib bi mel ni Cheikh Umarul Fuuti kooku kenn du laajte kan la. waaw am na ñoo xam ne jàpp nañu ni balaa nga am yàlla di nga dugg xalwa téeméeri junni at ay turu yàlla def nangam Seexuna Tijaani nag di wax ak taalibeem bi nga xam ni gisoon na Cheikh yéem ko di ko xamal ne ko du noonu dafa am fooy jaar pour egg ci yàlla dafa am fooy jaar pour mel nii nga gis man ma mel. ndax taalibeem mi gisee Seexuna Tijaan may ya bari lool mu yéem ko daf ko ne yaa si giddi bi ma balaxtum haazihil maqaamaat al aliya sang bi de man dama lay laaj yii may yu kawe foo jaar ak noo def ba am ko mu ngi xaar Cheikh wax ko dama dem ba aras dégg nga ko dama widdu tur sàngam waaw dama jëfandikoo kay fee nangam déglul wala nañu déglu yow mbokk mi may déglu yii Cheikh am ci ay kawewaay yii mu am ci ay cër yii mu am ci foo toll ci àdduna bi fekk fa ay taalibeem foo dem ci àdduna bi ci continent boo dem fekk fa ay taalibeem du Asie du Europe du Amérique waxantuma la Afrique bi nga xam ni fii la bulu leer bi explosé li ko may ak yeneen i may yoo xam ni yàlla nëbb na ko doomu aadama yi maamam rek ko xam alayhi salaatu wasalaam ndax Cheikh
ku bëgg a dugg ci waxtaanam ak ay mayam da ngay daal di tële waaw da ngay daal di tële ndax maqaama yi ko suñu borom subhanahu wa taala defal am na ci yoo xam ne moo ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek ñoo xam ne mu toll loolu la yàlla dogal yooyu may yi nëbb ak yi feeñ la ko may taalibe bi jàpp na ni leneen ak leneen ak leneen la Seexuna Tijaani lu mu ko tontu fa ajaabahu qaa'ilan bi sidqi ma allahi wa tajarrudi min xududi nafsi wa luquufi inda xududi shariati wa xifdi lisaani wa xidmati nnaasi bi niyatil xaalisati suma adaafa radiallahu anhu man araada al wusula fal yaqta rajaahu mimma siwa llahi wal yakun illahu maqsuduhu fi kulli cheyin fa innana ma nilna cheyan illa bi tawfiqillahi wa sidqi tawajjuhi ilayhi li doon na sëkk ku ko jëfe am ay cër ci sunu borom. Cheikh daf ko tontu bi mu ko ne li ma gis ci ay maqaama yu kawe lu la ko may Cheikh ne ko dëggu sama digganteeg sama borom moo ma ko may ak summee ko topp sama bakken ci sagoom ak taxawee li nga xam ne moom la ma yàlla teg fi mërdal ci charia bañ ko jéggi ak sàmm sama làmmiñ dégg nga ci yàq ak ayib ak taxawu doomu aadama yi ci yéene gu sell donte ñoom yéenewuñu yéene gu sell jën ci man Cheikh daal di ciy teg fa man araadal wusul ak képp ko xam ne bëgg nga egg ci yàlla fal yaqta ana dagg rajaahu yaakaaram mimma si wallaahi ci lu dul yàlla rek lay yaakaar wal yakun laahu na nekk yàlla subhaanahu wa taala maqsuduhu mooy objectif am fi kulli shay'in ci lépp loo xam ne mu ngi cay yëngu wala mu ngi ko bëgg lu tax Cheikh na fa inna naa li ngay laajte de ñun maa nil naa amuñu shay'an dara illaa bi tawfiqillaahi lu dul ci tawfiq yéewanal sunu borom subhaanahu wa taala wa sidqi tawajjuhi ilayhi ak dëggu jublu ci moom. kon Cheikh tekke ne laysati karamatu bi kasatil mushahadati waaw wala ajaib am na yoo xam ne nit ñaa ngi koy xool ci àdduna ak ay kéemtaan ak yu kenn xamul kooku toujours mënul nekk karaama ci yàlla loolu du karaama innama karamatu kubra hiya athabatu ala taati sax ci topp yàlla wa sidqi sayri ilayhi sa dox jëm ci moom dëggu ba dara du la gàllankoor wa dawaamul adabi ma al xaqi wal xalq ak nga ànd ak teggin sa diggante ak sa borom ak sa diggante ak mbindeef yi xam naa waa ji demoon ci imaam Junayd Salik ñii ni Zunnunul Misri la falaan ak moom di xaar mu def karaama mu tëdd ba bët set ak moom tëddaat ba bët set ak moom ñetti fan gisul mu def dara loo xam ne yéem na ko mu koy posé question ne ko man de xaw ma noonu yow mi ñuy wax nii nga mel mu ne ko lu xew mu ne ko ñëw naa ba ci yow def fi ñetti fan te gisuma benn karaama mu ne ko ndax gis nga ma faat benn waxtu julli mu ne ko déedéet mu ne ko loolu mooy karaama. kon Cheikh na Tidiane delloo nañu ci yàlla delloo ñu ci sariya delloo ñu ci ay jikko yoo xam ne bu ñu ko jikko woo mel ni yàlla may góor yàlla yi lam leen mayoon nga mel noonu ndax yàlla la mu doon mayee te la ko gën a mayee te yàlla soxlawu ci dara te ñim ko doon may képp koo xam ne yor nga boobu melokaan ni mel ni ñi ko doon ñem ko mayoon mel nga am ko. kon mbir maa ngi fi des mooy dëggu ak ne ko Cheikh na Tidiane jàngale bañ a topp sa bakken dégg nga ko yéene bu rafet jëme ci nit ñi sàmm sa làmmiñ ci lépp lu yàq waaye nag dëggu gi ngay dëggu booy dox jëm ci sa borom subhaanahu wa taala te jàpp ni loolu mooy karaama bañ a faat benn waxtu doy na karaama waaye xëy soo ba ngoon jot di faat ay waxtu di xaar beneen karaama kooku Cheikh Tidiane nee na du tax nga am li nga bëgg sa digganteeg sa borom subhaanahu wa taala. Daaru Hijrati ñu tënk ko incha allah dañ ko détaillé ci des yëpp nag yi Cheikh wax benn bu ci nekk ak fan la toll ak nu mu demee ak lan moo ñu koy tax a am. aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum lii mooy kàddu ñu doon yëkkati jéggalu suñu borom subhanahu wa taala di ñaan jéggalu di leen ko ñaanal tey suñu dars dimanche 20 juillet 2025 seen mbokk Mouhamadul Bachir Doucouré asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.